bismillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim comme niñ leen ko waxee woon ñoo ngi fii nii ci tool yi Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdou Lahad mu jox ndigal Sëriñ Moustapha Mohamed ñu fas yéene koo góobal toolam yi ñu ngi fii ci waa kër Sëriñ Cheikh Ndigal ñu fas yéene ñuy taxaw ak Sëriñ Jili moom Sëriñ Cheikh Ndigal mu yëkkati ñu ay kàddu nga man numéro lañ dal ak fan lañ toll ci liggéey bi ak dugub ji ni mu ñëwee kon Sëriñ Jili yan kàddu la ñuy baaxee rek yu jëm ci biir liggéey bi Sëriñ Jili. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ziar Cheikh Mouhamadoul Moustapha ibnu Serigne Bakka Mohamed di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool may ko ak wér waaye noonu koy ñaanalee suñu sëriñ sunu waajur di Serigne Cheikh Ndigal Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Mamadou Moussa Fall maam Cheikh Fall su borom yàggal ko fi lool tànn ko wér mel ñi ngi fii nag ci tool bu Serigne Cheikh Ndigal mi ñu ko wax Xelkom ndax fi ñu toog suufu Xelkom la waaye ñu mel ne daa mel ni ginnaaw si siiree ko woote ba tan naan Daaru Salaam ki barke rek loolu la ñuy wax ñu ngi siyaare si siire moom tamit di ko ñaanal suñu borom dalee ko fay yàggal damay ko ak te murid yi lii rek daanaka seen war a dëkk boo ma dara waaye jaxasoo bi ñuy jaxasoo rek di saafonte di yëgante suñ Tuubaa seen biir waaye di yëgante yàlla suñu biir loolu moom day loo kawe suñu kon si si moom tamit amuñu fayam ñaan ko suñu borom yàlla ko ndaxte damay mel ni damay faral di wax ni bi ko suñ saayu di xàll muy xal ko dafa mel ne ni bëggoon murid di dajaloo di liggéeyal suñ Tuubaa di liggéeyal yàlla suñu borom maam da mel ni kon liggéeyal pour tuubal yàlla la nag ndax boo ñëwee li ngay def moom amoo tëdd fu neex amoo lekk gu neex amoo naan gu neex tamit kon loolu dafa bokk si xeeti toroxal sa borom toroxal sa bopp nga xam ne yow suñu borom mi ngi sàkk moom ñun rëy ñu si moom maa ngi gisoo gars yi ay bata am na yoo xam suuf sa lañuy tëdd ñoom tegtal ni kii rek daal fi tëdd loolu nag damay faral di wax ni ku ci yàlla boole ku ne war ngaa sant bu baax ndaxte mënu amul lu doon jëfal nga jëf bàyyil nga ba da ngaa ñëw sëñ bi ni ko aslamtu nafsi jébbal naa sa bopp adduna ak àllaaxira loo ma sant ma def loo ma tere ma bàyyi mu ne yow moomatoo sa bopp dara kon buñ nee la jugal rek jugal buñ nee la bàyyil li gën a yéeme nag mooy ñu soññee mu leer na mën nga te demoo mën ngaa ñëw di ñëwoo mu leer na mën ngaa joxe saw ñaar te joxe woo man damay faral di wax ne képp koo xamante si nii woote nan leer na am na nga sax sëriñ woote yow duggoo da nga mën a dem ñu laaj ne joxoo war ngaa xalaat sa bopp war ngaa xam ne sa bopp dëgg dëna ko murit war ngaa xam ne la nga yor baaxul mate murit moom da yëg boo yëgee rek da ngay ñaan yàlla da ngay fexe asamaan set sax daaw dem si tool ba waaye da ngay faral di wax ni nag ku yàlla néew dimbali dëgg mooy xam Sëñ Tuubaa te na nga koo jëf maa ngi koy wax Cerno mi rek dama koy wax ni ko man li tax dama mën a denc xaalis waaye damaa xam ne bu ñu liggéeyal du jeexal mooy Sëñ Tuubaa ndax baara sax suñu borom directement la loo ko defal tam bu dëgg balaa am insaan koy la ko barke si Fall ndax tamit ñii dama bàyyi woon suñu waajur nekk gerle gi daal si njàkk ma def naa bu fukki at ak ñeent di sàkk ngërëm yàlla toloon naa jamono joo xam kon moom dañ fa jógee dama daan déwén waaye ba yàlla ba ma jógee fa rëccu ma dara si la fa doon def xanaa kay maanaam damay wax daal bu ma jëroon gerte dana garaaw barke Sëñ Tuubaa waaye dama jaar gerte mu ko suñu mbàkk Muhammad ba Cheikh Moussa yeeyu ma su set damay gën a sant yàlla ndax toogu rek dana ma mbëkkante ñoo xam ne maa leen di mag foofu waaye xam naa la may mën nag mënuñu kon liggéeyal yàlla si sa daal wax day guddal aw fan day wéral ak yaram day muccal nit day fekk fan waroon gàtt mu guddal ko fekk war si borom mu ñëw mu xëcc ko ñëw kon liggéey suñu borom dafa am solo te Sëñ Tuubaa dafa wax ne kenn defalul kenn dara lu waaye def sa bopp damay faral di wax ni gars yi kaa ngi liggéeyal yàlla moom jërul xuloo jërul xeex man waaye def sa bopp amaa mën a otiyee kitaabu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiira wa yanqalibu ilaa mansuura waaye fa man saqulat mawaaziinuhu fa huwa fii iisaatin raadiya waaye li si gën a yéeme mooy fii boo xool daanaka ay ndaw rek ñoo fi daje ndaw nag la Sëriñ Tuubaa waxoon rek na nga nangoo fonk say waajur
di dégg seen ndigal di bàyyi seen tere wut wasila bu la jëmee si yàlla da koo tënk si lu sixaar yaa ayyuha shibyaan la tastaxilu an il huda wa bil hudami fastaghfiru bi nafsi wattilawa wala cheikh la yasal abid islam watal ki bari want laa raka li gën a gën a want laa raka mooy ñun ñëw nañ ñu ñëw wax nag ba yama ñu moom ñu ñëw fanaan fii ñaqal bi sëñ bi mënu ñëw wax ba yam ak ñu ngay wër moo ñun fi leen yàlla ñuy dàq ah ren bàyyi na am na ñoo xam ni ñëwuñu waaye seen ñàkk ñoon waaye am na ñoo xam ñëwuñu joxuñu seenu ñàkk ñoom ñu àdduna la ñuy dàq te kenn ko ne mën ngaa waate si ñun àdduna mi ngi dàq doo ko jot te kenn ko mën ngaa waate dee mi sa ginnaaw di la dàq bis dana ñëw mun la nit téye la te li gën a gaaw li tax waruñu fayoo ndigal mooy fa muy faatoo li ñu wax nañ woo sëriñam waaye ba xalaatu laa def suur moom tax sa sëriñ ñëwul tey ni yaay noonu sëñ bi dañoo teew war a joxe kàddu ma saa yu waxee ni sëñ bi yéen ñu xaar ko nag bu sëñ bi doon yendu moom di fanaan ñu ko buñ ko jullee moom sëñ bi ñëwul comme ab sëriñ war nga koo fonk bu baax bu ko dafa dem di siyaar di nangu sëñ bi di la digal ngay def mu lay tere ngay baax jamono jii ñu toll nag sëñ bi dañoo foo xamoon foo mooy nan nga koy wax dëgg kullukum raahi wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi ku si nekk si ab sàmm nga te sàmm gi nag mooy defal nga def bàyyil nga baax yoon wi nga jaar baaxul yoon wi nga jaar kay mooy yoon yàlla bu yàggee yaa foog nga ko yéen da ngeen bokk dajee si yàlla rek waaye sa waay ne ah yow moom nangam di la jaay nangam mën nga lii parce que ñun ñi nga xam ne dañuy wax ay doomi sëriñ sax dañ koy gis fi ñun ay yow li nga loo defa comme loo deful loolu yàlla rek ko jogo yàlla rek moo jogoo def loo xam ni waaye gis nga ñun dem ni yàlla dem yëri ay doomu aadama di ay jëwriñ ñii boo waxee xool mën ngaa gis kuy sukk si yow di la jox ñaqam sax te mën laa gën fuuf kon ab sëriñ rawatina sëriñ su ndaw yi sëriñ ñu naan ay sëriñu ndaw nan xam seen bopp ñi ni àndal lan ànd ak ñoom te yàlla tax di leen wax dëgg te yàlla tax ndax nit jox la di la jox alal te maanaam dëggul am kenn ku la jox te yàlla tax moo gën fuuf ndax day barkeel nit ki nu mu la xëpp ay million te ragal yàlla barkeelul ngelaw doo ngay dem day na kon bu ñu àndee te dëgg rek te yàlla tax moo xam bu dee góor moo xam bu dee jigéen la nga fexe ba jigéen gi ngay àndal mu sàmm ba am borom kër gu baax parce que da ngay am góor taalibe yu góor am jigéen ñoom dañ lay sopp jëm yàlla tax kon jigéen ñooñu nag war nga leen wax fa ñuy jaar ba am borom kër yu baax ba nga xam ndaxte léeg-léeg nga gis jigéen ñoom dañuy bàyyi ñu naan ah ñoom dañuy taxawaa comme naan dañuy taxawaalu li am solo nag mooy yow mi ñuy fekk si da leen di wax lay tax ñu mucc ñoom ndax jigéen carrière am guddul jigéen bu gàtt la bu ko yàqal nga ko adduna bépp te loolu lépp nag yoon wi yëngu adduna bi daa yëngu léegi bu woote amee ñëpp fay ñëw am na ñuy raas dem am na ñu ñëw te yàlla tax am na ñoo xam ne jigéen leen fi daa am parce que Cheikh Fall dafa am léegi am ñoo xam ni xoolal gis leen ma moo tax ñu ñëw fi dañuy ñëw sañ sa ba jëpp doo gis ñu dagg dara loolu nag yàlla na si yàlla musal ñëw fii nga xam ne saa yi gis leen ma dong nga tax moo tax nga ñëw fii loolu moom mooy saytaane rek saytaane moo ku koy def sama saytaane suréewul mais fii ku fi ñëw ak foo mën a bokk ak koo mën a doon ñuy liggéey moom gënoo leen ndaxte la sëñ Cheikh Ndigal doon wax rek nee na saa yi suñ bu wootee nga yebal sa doom bu ñëwee di sa baay nga yebal sa soxna nee na bu ñëwee mooy sa borom kër moom loolu la sëñ Cheikh Ndigal koy wax de nee na saa yi suñ bu wootee nga yebal sa doom bu ñëwee mooy sa baay waaye taa yoo yebalee sa jarbaat bu ñëwee mooy sa nijaay si wooteb sëriñ ni mu yéeme rek te buñ xoolee sunu maam Cheikh Ibrahima Fall njëkk woon Sëriñ Touba ndax ko bi mu dajeeg suñu Adama Gueye ne ko ki may wër xet gi mi ngi si yow suñu Adama Gueye toog Sëriñ Touba ne ko ki nga àndaloon mu agsi moog suñu baa ñu wax la ñuy wax ba mu dem ba ñaar fukki fan si weeru koor mu ñëw soog wax ne ko aslamtu nafsi jébbal naa la sax ba adduna ak àllaaxira loo ma sant ma def loo ma tere ba commencé di bëb kër gi di root ndaay di taxan di indi di bay di jox sëriñ bi ba yoonu mu agsi fii kon yoonu mu nar la baaxoo Cheikh Rafal nag yàlla da koo dimbali mu teel a xam kuy Sëriñ Touba kon ñun ñi nga xam ni yàlla dañoo dimbali ban bokk si waa kër Sëriñ Touba nan xam ne am ndawul nan foqale Sëriñ Touba buñ ci maslaa barki Sëriñ Touba lu ñu yor bu sëñ bi wootee nan ko jox parce que li gën a garaaw mooy gis naa ku ko doon laaj Sëriñ Touba ni ko man de damaa tiit man damaa xam ne ku ñëw jébbalu si yow daal di la yow laa yaakaar àdduna ak àllaaxira di la jox
bu juree doom tuddee la boo yoroon doom bu jigéen boo yor damaa bëgg du teg bat may la ko yàlla tax ah kooku de am nga favori ba ëllëg moom dun ëllëg dun am tolof suñ Tuubaa ni ko yéen yàlla booleel defal ñu def li ngeen seq ak ñoom bàyyi leen ñu baax ku fi def wàcc na ku fi deful yow mi ko sant wàcc na waaye moom wàccul ëllëg la fay xew man suñ Tuubaa man maa koy lijjanti kon yàlla nañ bokk si ñi suñ Tuubaa yi lijjanti ëllëg allahumma ihdina ila haqq wa ila tariqi mustaqim wassalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaare yéen tamit waa kër Baye Sëñ Jaw Mansour di leen ñaanal suñu borom def leen ay ngërëm matali si yaatal la parce que ginnaaw lu bon la ñuy yaatal kon rawatul lu mel nii nag kon yéen ñi koy yaatal yor seen i téléphone di dox seen i ñaq yeeg yëpp bët yi ngeen di xoolee yàlla na ko suñu borom téel leen tànk yi suñu borom leen yaram yëpp rek ba lu ngeen si bëgg yaatal rek suñu ba ëllëg caméra yaa dar ñu mën a dugg jannatul firdawsi nag ñu daree ñoon si barke Maam Cheikh asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala jërëjëf suñ jiili suñ Cheikh Ndigal kàddu yi am na solo lool tàmbali ba fee wax yàlla lépp mat yàlla may yëgg ak topp ñi jëfe di leen ñaanal suñ Cheikh Ndigal suñu borom yàggal fi loolu tànd ak wér di leen ñaanal yéen wajuro yéen njabootam ñëpp ngeen yàgg fi wér du ko ñaanal mboolem taalib suñ Cheikh Ndigal bu góor ak bu jigéen waxtaan wi neex na lool macha allah sëñ bi yàlla taxawaay bi yàgg waaw li ma ciy dal mooy sëñ Cheikh Ndigal moom wàcc na ñun taalibe yi ñoo ci des ndax sëñ Cheikh Ndigal am na turu Cheikh Baye Fall sëñ Cheikh Fall lañ ko tuddee woon turandoom bu yóbbu la wàcc liggéey mooy sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng di doom Cheikh Amadou Moustapha yàlla na ko yàlla yërëm te yokk ay leem taañu si barkeem sëñ Cheikh Ndigal liggéey ba am turu Abo Rijal si Cheikh Baye Fall li kay ndaxel ko li gën a garaaw nag mooy ndigal moom kun wax boo déggee ndigal saxal dina dem si seen ndigal te li ko may nag mooy nangu ndigal rek sëñ bi kat wan nañu aw yoon rikk waay bu ñu wootee tee te sëñ bi nekk fi nan boole takk ñun ñëpp te jéem wuy ji ndigal lii te xam ne sëriñ bi fu mu mën a nekk mission Cheikh Rafal lay doxal mission Sëriñ Tuubaa lay doxal te lim am ñim jamono doomi Sëriñ Tuubaa yëpp am na seen i ngërëm ñim jamono sëriñ Sëriñ Tuubaa yëpp am na seen i ngërëm ñim jamono doomi Cheikh Rafal yëpp am na seen i ngërëm bàjjanam ba si magi taalib bàyyiwul kenn kër goo fëgg rek sëñ Cheikh Ndigal def na fa lu baax kon ñi nga am ay taalibeem lan dañuy jéem a xool ci moom ni ko daan di ko roy te jéem koo noppal ab sëriñ kat da nga koy noppal li si mën taxaa wax rek da nga koy jox sa bopp te bàyyi ko boppam nag kon nan koy bàyyi xel wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala